asalaamaaleykum mbokk internetu Légende TV Ngoundiane comme ni ngeen ko gisee tey fii nii yaakaar naa ñu ngi fii nga xamante ne mooy stade Iba Mar Diop tey waa Mbousnakh production aussi ñoo woote waat ci seen journée bi nga xamante ne ñoom la ñuy waajal du benn journée sax ay journée yu bëri la ñuy waajal ci saison prochaine bi di ñëw incha allah te ñu ñëw ci regroupement bi nga xamante ne yaakaar naa waa Mbousnakh production dañoo woo tous les lutteurs yi nga xamante ne ñoom la ñuy signer benn contrat. lutteurs yooyu aussi ñu fekk fii ki nga xamante ne champion bu mag la au niveau de la lutte sénégalaise parce que yaakaar naa ku dugg si mbapat yi yaakaar naa boo déggee Yaa Khady bu Ngoundiane rek xam nga ne jàmbaar la te mën na li muy def aussi te boo duggee ci réseaux sociaux yi aussi yaakaar naa maanaam ay vidéo am bëri nañ ci biir Yaa Khady nekk booy bu ndaw bi nga xamante ne aussi dafa gëm boppam di yëngal mbapat yi nag di yëngal aussi lutte avec frappe bi Yaa Khady ñu lay ziar bu baax a baax champion. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waaw ñuy delloo ziar bu baax di nuyu ñëpp waaw di nuyu sama mbokk ñu may seetaan si Légende TV leen naan nañ abonné ñoom ñëpp site bi suñ site la waaw ni ko Murit waxee rek tey dañoo ñëw si Mbousnakh production pour xool si adversaire incha allah bu soobee yàlla ñu ngi koy xaarandi daal xam naa si kanam dina teew ñu def liggéey bi mooy loolu. waaw Yaa Khady loolu am na solo bu baax tey nga ñëw ci fii nii seet si sa adversaire ñu lay naaj aussi yow gëj nañ laa gis ci làmb ji yàgg na trop gaañ parce que ci mbapat ji rek lañ lay gis aussi récemment aussi sa mbapat ji ren yaakaar naa bari nga li nga si dem ay demi-finale quart de finale lan moo waral ñàkk ci ay demi-finale quart de finale lan moo waral loolu. waaw loolu neex na ñu jaaxal ñu bëri parce que loolu gëm naa ne yàlla rek warsëg bu ñëwagul la incha allah buy jotee rek dina yomb to xam nga ne fii ku fi jaar tamit xam nga ne fii yombul dañuy ñàkkante ba finale demi-finale. ñu koy ñàkk mais yàlla baax na lépp dañuy muñ rek xam ne warsëg bu jotagul la du si dara mais sama mbokk yëpp maa leen di naan abonné leen site bi. kon sama gars yi ngeen abonné nag ci Légende TV Ngoundiane et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification comme ni ko seen fans bi waxee Yaa Khady waaye Yaa Khady ñu ne la naka ngay préparer saison prochaine. waaw saison prochaine ñu ngi ko bëgg a préparer boo xamante ni jaar na yoon fulla ak fayda doole. li ñu xamee fit jom lépp daal mu ngi ak ñun naa doole bi la ñuy yokkaat leneen Yaa Khady bu ñëwee dinañ xam ne Yaa Khady ñëw na si yeneen étape waaw indiwaat yeneen étape yu mel ni da nga jël vacances de. waaw non niñ bëri duñ vacances gaan booy loolu temps yii ñu xaw a bàyyeeku nii rek mais du vacances. mais waroo di bàyyeeku nag ndax champion. waaw champion la. mais vacances yi moom gars yi dañuy jéem a bàyyi mu sedd jéem a. waaw léegi non foo ñu noppaleku tuuti nag xam nga rek saison bi mooy loolu waaw noos comme ni ko gars yi defee ñoom mbuyu. waaw ñu gis fi ay champion yu mag ñu ku mel ni Caatu Mbambara Boylo et cetera ñu leen laaj est-ce que ñooñu am nga ak ñoom relation. waaw relation bu nice man Boylo ma ak moom am nañu relation bu nice mais comme Caatu Mbambara ak yeneen boy moom yàlla def na xamante wuñu sax nii mais Boylo moom yàlla dogal na xamante nañ sama nit la sama gain la. mais yeneen gars yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax xamante wuñu mais jàmm lañ sekk fu ñu romb dañuy kafree nuyoo kapo loolu léegi jàmm la loolu doy na. yaakaar naa boo amoon bu ñu la tegaloon combat ak ñoom caat et cetera di nga nangu bëre. non man en tout cas bu ma sañoon sax lu bokk Ngoundiane moom lu fa jege rek man dama koy bàyyi ma sañoon Dakar fii laay ñëw jëflante gars yi ndax man am na lu ma ñor muy roi des arènes mais neexul lamb Ngoundiane roi des arènes moo ma ñor. te fii laa ko mën a jëlee kon bu ma sañoon lu jege Ngoundiane ma koy bàyyi ñëw fii jixaat si gars yi. waaw boo xoolee aussi loolu aussi am na solo boobu am na ay mbër yi nga xamante ne Ngoundiane def leen a yaakaar naa waruñoo nekkati Ngoundiane sax di fa bëre nekkul ne dañoo xeeb Ngoundiane mais aussi am na aussi fi nga egg ci làmb yaakaar naa affaire yu bëri war nga ko war a moytu Ngoundiane bu fekkee yéen promoteurs yi aussi ma lancé leen appel. bu fekkee comme ces genre de lutteurs yi nga xamante ne yàlla def nañu am tour Ngoundiane comme ñoom Boylo ñoom Yaa Khady ñoom Caat ñoom Mayoko et cetera ak ñoom xam nga mbër yu mag yi sax waxatuma leen ñoom Libidor et cetera mais yaakaar naa daal bëggoon naa aussi ngeen di leen xoolal yeneen adversaires yoo xamante ne dëkkuñu Ngoundiane ñu ñëw Ngoundiane boobu di fa bëre yaakaar naa loolu mooy ëpp solo parce que lamb dafa siis te lamb dafa doy waar quoi. Caat ziar naa la bu baax. di la jaajëfal gaañ. bilaahi la war a lépp jaam ñu gis mu yàgg trop depuis bi nga defee émission yi ba léegi kenn déggaatu la kenn gisaatu la. nga nekk ci ay entraînement yaakaar naa. waaw gis na noonu la demee nag bilaahi nekk si kawam rek xam nga benn instant mooy loolu nekkoon village de boobu lay ñuy foofu xam nga rek mooy loolu am lu ñuy mottali lu ndaw rek
waaw loolu moo tax mooy loolu ñu gëj a gisante waaw mais yàlla baax na xam naa léegi rek incha allah rabbi rek ñu ñibbisi bu neexee yàlla. ñu récemment da nga defoon émission yi passé nga waxoon ci sa combat contre Mayakor waaw Mayakor tontuwaat indiwaat ay vidéo et cetera waaw loolu aussi waaw dëgg la waaw seetaan naa ko bu baax tamit Mayakor man leen rek laa ko wax moom champion la man nagul naa ko champion ndaanaan la man yàlla xam ne su ma daanoo la ma def carte rapide dama koy nangu fii ba suba billaahi wallaahi taalaay Mayakor mënu maa daan mënu maa yëngal moom na bàyyi yooyu noonu muy def quoi parce que moom nangul naa ko ndaanaan la champion la mais jarul yoo xamante ne di wax yoo xamante ne mooy loolu mais sport la quoi bu jeexee jeex na tamit waaw mais préwaat nga pour bëre bu ñu tegaat bu ñëwee dama koy rey de bilaa yow Mayakor temps yi dafa taam de loolu dara loolu dara ay vidéo muy def ay sido ay box ay affaire yu garaaw ay métal yu am xam-xam ñoo ko waa déggoo ma de Mayakor de bilaa xolo bu jëlee ñaari coup fàtte loolu te ne moom daa jàng xeex da ngay soob barki sëñ Tuubaa amoo yow Mayakor fii laa waa jàpp dama ko dóor bilaa wala nopp la doon nooyee barki yàlla bilaa tool gis nopp yi def nii bilaa xam nga moo non pas ça na xeer sax bilaa nee na buñ ko tegaatee mu jël loolu laa bëgg non mais nag bilaa non xam nga la day wax nii rek mais buñ tegaatee laa mu ñu dugg a jël billaay wallaay ay mbokam sax duñ ko bàyyi. waaw bu ñu jógee foofu ñu gis la tey waa Mbousnakh production def appel aussi woo mbër yi yëpp. fii dafa fees ak mbër. waaw tey ñu laaj la aussi ban yëg nga si am ak yow lan moo la indi fii en tant que champion. waaw di si kontaan rek parce que ñun tamit làmb la ñuy dund làmb la ñu bëgg. xam nga ay ndaw lañ nekk si làmb tamit xam nga buñ nit déplacé tamit woo ñu suñu mélangé suñuy kilifa nee ñu dama bëgg nga demoo ñu bërëb sàngam kon ñun tey jii ñun ñëw lañ am loolu lañ si am quoi ñëw teewee loolu noonu wóoyee seen ndigal. waaw loolu tax sama coach woo ma ne ma demal ak sama mélangeur ñëwal tey Iba Mar mu ñëw mais ba léegi nag xamaguma kii la wax mais gars ñu ngi wax ak combat lañu bëgg a tëggal ak yooyu noonu. est-ce que tey buñ la wanoon adversaire tey di nga pare pour jël ko. waaw te làmb boole ñu ma ak moom. mu bëre ak moom bu neexee yàlla. waaw mais ay ndaw la mais teewul xam nañ suñuy adversaire quoi. nooy préparé kii saison bi di ñëw. waaw saison bi moom comme nuñ ko doon préparé rek te yaakaar naa bu ren bi moom incha allah rabbi mooy gën a doy waar. mooy gën a doy waar wallaahi. yaa ngi daasaat loxo yi waaw naa est-ce loxo gisoo comme de essence saison bi tëj na nii si maafe bi rek laa koy dugal. ñeex bi mu tàng jër keeñ. bilaa day tàng day diis. te day am doole yaakaaratuma nga am adversaire côté de Ngoundiane. waaw man mi sax Ngoundiane parce que xam nga Ngoundiane instant bi doon loo xamante ne tey jii lii dafa neex ñun ñëpp. lu jógee côté boobu noonu ñëw fii booloo doon benn. voilà noonu la demee nag kon tey jii kon yoon la ñun ñoo war a mun a jàppalante suñu biir bu kenn amee combat mel ni ñun ñëpp am nañ combat. parce que yeneen tulli léegi làmb yi léegi noo lay joobee noo lay doxee kon tey yoon la kon ñun kon ñu mobilisé wu booloo doon benn ànd di xàccandoo dóorandoo loolu bu ñu ko defee woon wallaahi azim si kaw si kanam rek parce que comme yeneen gars yi nu ñu koy defee ñun war nañ ko mën a defee noonu quoi waaw sama xel mu gàtt ko ak sama xalaat rek voilà parce que yaa xadi léegi ñu ngi waxtaan ak moom sax mu ne ñëw ndeysaan ma ne ko est-ce que yow buñ la tegaloon ak caatu Mbabara di nga bëre mu ne ma ay côté Ngoundiane moom dëgg la lu leer billaahi te instant man ci lu rafet aussi loolu aussi war naa mën a nekk parce que yéen mbër yi nga xamante ni yàlla def na ngeen am tur dëgg la seen niveau bi aussi nit ñi di leen séntu feneen dëgg la yaakaar naa Ngoundiane bu ngeen fi war nar a boore te bëree mais yaakaar naa dañ leen war a jox ay adversaires yoo xamante ne ay côté Thiès lay jóge wala yeneen feneen lu leer te loolu noonu sax moo yoon sax comme lu koy jaaxadi champion boobu waxee rek noonu la war a mun a demee ñun ñëpp ñu booloo doon benn bokk ndey bokk baay xam nga tamit parce que dafa ne comme yeneen gars yi ñu koy defee yow ba demee yeneen gars yi ñu si mel ni ay géej waay wala yeneen gars yi ñoom duñ bëre seen biir parce que ñoom dañuy booloo doon benn mais dëgg la bokkuñu écrit ñoom ñoo ngi Medina wala ñoom ñoo ngi écrit Ngoundiane man maa écrit Kër Mbaye Fall mais yoon la ñoo bokk benn gox waaw parce que loolu noonu ay jamonoy maam la ba léegi te laamu doon loo xamante dafa xaw a doy waar surtout laamu ji parce que suñu jamonoy maam ba léegi mu ngi rafet kon nag continuer di rafet quoi xam nga parce que sport la mais am na ñoo xamante ne xamuñu sport mënoo nekk sport dañuy ñëw des fois di coow di xeex di ànd loo xamante ne mooy loolu quoi bilaay yow mooy loolu ñoo far waaw na woon yàlla di nuyu ñëpp ziar ñëpp waaw di nuyu waa Ngoundiane yëpp waaw rawatina champion yi nga xamante ne ñoom laa fi fekk quoi te ñu dëkk Ngoundiane ñoom Yaxadi ñoom Mornes Caatu Mbambara xam nga ñoom ñëpp daal bëgg naa leen bu baax a baax di leen nuyu tamit waaw di nuyu waaw gaa yëpp nuyu loolu waaw di nuyu ñëpp
waa ci waa champion ñu gis la année bi ren da nga année balance presque événement bi sax année woo balance mais événement Ngoundiane bi ren yaa ko doon yëngal yaa ak ñoom yaa xadi et cetera mais gis ñu la ren nga am combat ci année ci tabaski bi ñu la laaj aussi loolu aussi lan la def si yow ak lan moo waral loolu. waaw man moom comme li ma waxoon rek si laay dellu xëy na mun naa si déggaat yeneen wax yi raw li ma si déggoon quoi. ndax am na fi benn année ma ne leen carrément Facebook Boylo top 5 yaa xadi ku leen jàppale tamit xam nga maanaam di nga gis mbër Ngoundiane waxuma la ñun ñëpp mën nañu réussir mais ñeenti ñoonu man jàpp naa ne ku leen jàppale nekkul ne dama contre mbëru Ngoundiane yi de mais damay wax rek man li ma gis ku leen jàppale di nga am champion loolu laa waxoon te ba léegi loolu mooy fes ndax ku nekk dégg na yaa xadi maanaam résultat yi muy def Boylo noonu Facebook noonu top 5 noonu. kon tey gii nii loolu dañ ci war a taxaw bu baax maanaam boo gisee man bëréwuma xëy na nekkul tamit ñàkk am combat wala ñu woo ma si combat parce que ba ñu waree ba léegi dañ ma doon woo téléphone ba nii pour wutal ma combat mais nag Ngoundiane dafa nekk ñoo xamante ne ay mag ñoo fa nekk di bëre ñu leen di seetaan ba dugg si bëre ba fekk leen si kaw nag xam nga ñu war a tourner may ñu chance mais maye chance boobu mooy problème foofu xam nga dañuy dox wax nit ne la yàgg moom xam nga boo ko jàppee la noonu maanaam jàpp ne yow waroo ko tegu te lamb boo defee fulla ak fayda rek sa rakk du la dab waaw ñun nag dañ leen dab kon dañu war a ñëw may ñu chance ñu bëre ak ñoom waaw tabaski nag amul xaalis bu ñu ma fayul pour ma bëre mais man xaalis këfatalu ma tiitalu ma sama rakk 5 heures du matin bi mu amee combat man tamit mu mujj arrêté lépp jàpp si léppam pour mu am ndam ndax comme ni mu may jàppalee rek noonu la quoi mais ñun grand yi ñooñu mën a war a may chance ku yeboon noonoo man ak mais grand yi si kaw xam nga dañ ñu war a may chance ñu bëre ak ñoom loolu mooy sokkali làmb ji moo koy neexal tamit kenn du la daan ñibbi ak yow waaw. waaw mais Boylo di nga changé temps yi gars yi nee nañ di nga réew di nga bari problème lan moo waral loolu boo duggee si làmb booy day mel ni sa sidit si day yëngatu parce que récemment rek nee nañ làmb tabaski bi yaa ko yàqu nu mu demee noonu. waaw da nga réew ak da nga lii te maanaam dëkk ba ma dëkk muy càngaay xam nga ak feneen Ngoundiane lépp laay wax xam nga man li ma concerné mooy maanaam si yoon bi ma nekk bu ma si nekkul woon kenn du ma xamal réewande ba di ma ko wax te réewande si nopp yi rek la yëpp mais xam naa ne man réewuma ku am respect laa ci nit dañ ma yar fi ñu ma war a yare Ngoundiane càngaay ba ma dëkk sama papa bokk na si kilifa yi fa gën a mag kon man réew waruma te duma ko jéem te duma ko def mais nit ki nag wax ju bon xam nga maanaam dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la dëkk xam nga mais maanaam tey gii nii man bu ma réewee tey gii nii tamit xëy na si làmb lañ mën a wax ne dama réew wala lii ak lii te làmb dañ ne nit di nga nekk mbër réew am ñu la si bëgg di nga nekk mbër tamit yaru am ñu la si bëgg mais man moom affaire do réewande côté bee laa ko tegee amul ku ma joxul cër. waaw problème mu stade bi. waaw problème mu stade bi boobu gars yi ñooy wax rek man booy bi ma joteel bu fekkee nitu yàlla la comme ni nga xamante ne noonu laa mën a waxee moom mu ngi may gis xam naa dina seetaan lii booy bi ba nii may waxee ak yow sama loxo laalu ko loxom laalu ma kon tey gi buñ ne man maa tas làmb ji ndax dama foog ne man du ma xeex ak sama bopp. mais booy nee nañ booy bi dafa door dañ koo door dañoo door Boylo dañ ko. xanaa nit koo xamante ne maanaam chaque jour day xëy. di dem saal di gontu di dem géej di liggéey di jàng xeex di jàng bëre ku la ne dañ ko dóor ci xeex yu mel noonu loolu waru ko sax dugal sa bopp. waaw barki Serigne Saliou Mbacké man sama moroomu góor du ma dóor. waaw loolu moom dama ko bañ sama àdduna te du mos a am mosul am te du mos a am nag noonu la demee. yàlla baax mais nooy préparé année prochaine bi. waaw ni ma koy préparé rek sant yàlla xam nga di ñaanal samay waajur rek ñu gën fi yàgg. di ñaanal waa Ngoundiane yëpp di leen tàllalaat loxo comme niñ ko doon waxee ñoom lañ am tey ak suba xam nga di leen ñaanal bu baax a baax année bi nag incha allah am nañ fi yaakaar bu baax a baax nañ ñu ñaanal rek. est-ce que amagum nga combat. non instant yi xam nga ñun ñëw nañ fii Iba Mar wuy si xam nga kenn xamagul li ngay am nag mais ñu ngi sant yàlla bu baax di am yaakaar tamit. lay wax waa Mbousnakh production. waaw waa Mbousnakh production di leen ñaanal rek ca kaw ca kanam si lu baax rek yàlla jàppale leen si lu ñu mébét rek. xam nga waaw. mu sotti quoi. waaw mu sotti waaw. ok jërëjëf jaajëf ñoo